te ni ñi ngi fii ci diwaanu Médina ñu war a ànd ak li nga xamante ni moo di El Hadji Malick Diouf ñu war a def caravane di ko ñaanal yàlla na ko saa borom sàmm gën koo dëgëral ba li nga xamante ni ci la nekk sunu borom defal ko ci ay ndami ndam ci barke Cheikhul Khadim mi nga xamante ni moom lañ bokk yaakaar El Hadji Malick ñi ngi lay siyaaraat bu baax a baax di la jox occasion nga mën a remercier ñi nga xamante ni ñoo ci jàppoon ñëpp surtout waa Médina surtout sénégalais yi nga xamante ni jour final bi ñëw nañ sa buntu kër taxaw fi ñii sax fi la ñu fanaan lépp rek pour bëgg Sénégal am ndam. Sénégalais yëpp di nuyu Sénégalais yi di leen jaajëfal bu baax. di remercier waale sama waa koñ surtout waa Médina gis nañu taxawaay bi. depuis ba compétition bi commencé même donte fan zone bi ñaari yoon la am. mais depuis ñoom ñu ngi ciy sonn boo xoolee si maillot yeeg yëpp. ku nekk mu ngi débrouillé wu pour am maillot jéem la motiver soutenir la mais ñu leen sant bu baax. di sant tamit mboolem Sénégalais yi gis nañ taxawaay bi. gis nañu ànd bi doon benn et que lii moo ñu mënoon jàppale pour ñu mën a am ndam li kon ñu ngi sant daal ba. alhamdulilah sama naataango bi nee na sa digganteeg Cheikhul Khadim. waa non loolu. waaw loolu weesu na loolu. macha allah macha allah yàlla na yàlla sàmm frère defal la taw fekk ci barke Serigne Fall ba. kontaan nañu bu baax gars journaliste s'il vous plaît gars yéen a ngi avancé ne li leen doon bañ grand oh chef grand xoolal dañoo compréhension la ñuy laaj gars yi day wax ay mbokk Morolan bu paree rek ngeen jël mais léegi dañu delluwaat Morolan paay di ñëwaale ah paay mën nañu ñëwaale bu leen ba Mor wol baa bi ñëwal s'il vous plaît suñu góor nga takk de lii mooy suñu góor mbokki internet yu Morolan 7 maa ngi leen di nuyu Abdoulaye Ciss ambassadeur Morolan mo wonnon o yo woni so am tey maa ngi Médina tey tooga suñu doom muy international Sénégal muy El Hadji Malick Diouf muy doomu Morolan muy sabu Morolan tey El Hadji Malick Diouf Morolan 7 moom lay nuyu El Hadji Malick Diouf ngay doomu Morolan tey kilifa diine yi nekk Morolan kilifa aada yi jeunesse Morolan tey ñëpp a taxaw tey di la ñaanal nekk sa ginnaaw koo dundee keroog keroog Maroc métti woon na trop avant final bi jour final bi après final bi keroog noo leen dundee keroog ci jour stade bi keroog ci biir Maroc muy final bu metti tey noo leen ko doon dundee keroog en tant que joueur. comme joueur yi rek joueur yi yàgg nañu ko def waaye bu première importance mooy loolu jàll na loolu li amoon importance mooy ñu gagné rek ay penalty de penalty série passée nañ koy El Hadji Malick Diouf Morolan 7 mu ngi lay sant di la gërëm. merci ok
Malick Diouf. léegi ala grand sky Modou Ba effectivement waaw yaa ngi ci jàmm incha allah dëgg la. sama jour. Abu. gars yi ak dégloo nag ak dégloo dañu tënkal ak dégloo jox ko micro yi gars yi s'il vous plaît ak dégloo. voilà merci beaucoup gannaaw ba nga xamante ni ñi ngi fii ci diwaanu Médina ñu war a ànd ak ki nga xamante ni moo di El Hadji Malick Diouf ñu war a def caravane di ko ñaanal yàlla na ko saa borom sàmm gën koo dëgëral ba li nga xamante ni ci la nekk sunu borom defal ko ci ay ndam ci barke Cheikhul Khadim mi nga xamante ni moom lañ bokk yaakaar El Hadji Malick ñi ngi lay siyaaraat bu baax a baax di la jox occasion nga mën a remercier ñi nga xamante ni ñoo ci jàppoon ñëpp surtout waa Médina surtout sénégalais yi nga xamante ni jour final bi ñëw nañ sa buntu kër taxaw fi ñii sax fi la ñu fanaan lépp rek pour bëgg Sénégal am ndam. waaw juste di nuyu sénégalais yëpp di nuyu sénégalais yi di leen jaajëfal bu baax. di remercier waale sama waa koñ surtout waa Médina gis nañu taxawaay bi. depuis ba compétition bi commencé même donte fan zone bi ñaari yoon la am. mais depuis ñoom ñu ngi ciy sonn boo xoolee si maillot yeeg yëpp. ku nekk mu ngi débrouillé wu pour am maillot jéem la motiver soutenir la mais ñu leen sant bu baax. di sant tamit mboolem sénégalais yi gis nañ taxawaay bi. gis nañu ànd bi doon benn et que lii moo ñu mënoon jàppale pour ñu mën a am ndam li kon ñu ngi sant daal bu baax. alhamdulilah sama naataango bi nee na sa digganteeg Cheikhul Khadim. waa non loolu. cofeel gi. waaw loolu weesu na loolu macha allah macha allah yàlla na yàlla sàmm frère amiin incha allah incha allah kontaan nañu waaw kontaan nañu. Aïcha ñoo ko gisandoo El Hadji Malick Diouf mu ngi noonu donc nee na pour le moment nag mënagul wax lu bari mais sa cofeel ak Cheikhul Khadim nee naa leen faw ma laaj ko doxalal dégg ngeen li mu ci tontu loolu moom dafa weesu ci moom ak Cheikhul Khadim alors mi ngi waajal nag def li nga xamante ni moom moo di caravane bi ngeen koy am sur Xibaar TV HD ak képp koo xamante ne rek yéen ñuy suivre donc mi ngi noonu moom El Hadji Malick Diouf toog ak ki nga xamante ni rek moom moo di ay yaayam donc macha allah cadeau yi nag jeexul ah macha allah cadeau yi ñu koy jox ay tableau voilà macha allah ñi ngi ko andil nataalu ki nga xamante ni rek moom moo di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moom sangam bi nga xam ne dafa bëgg Serigne Touba lool El Hadji Malick Diouf mu ngi noonu toog donc nag kanam gi nag coono rek lañ ciy gis moo tax wax ji sax amaana dañ ko koy dimbali rek ci li ni mel ndeysaan gis nga nataal bi nga xamante ne moom lañ ko jox en guise de cadeau moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mi ngi noonu nag
mi ngi xool fu mu koy teg fi muy teg nataalu Cheikhul Khadim bi lay imaginer à l'instant même sur Xibaar TV HD ni ma koy defee saa su nekk ak Equivox nee naa leen saa su ne fii rek lay leeree ak Cinevox plutôt gis nga donc ñu defal ko moom tableau moom ak Chérif Ndiaye ak ki nga xamante ne rek moom moo di Pathé Sisson retrouvaille la donc itam Fallou Awa Bousso moom yaayam macha allah taalibe sëñ Fallou la bu mag gis ngeen nee naa leen tey fii dara jeexu fi léegi ñu ànd ak moom ci caravane bi moom taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul léegi lay doon yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy suivre à travers nos plateformes jigéen bor la digoon naa leen ko te andil naa leen ki nga xamante ni moom moo di El Hadj Malick Diouf doomu Médina doomu Sénégal doomu àdduna waaye murid saadix bi nga xamante ne nee naa leen jëwriñ leen koy woowee ñëpp bëgg ko ci Ahmadoul Khadim mi ngi préparé wu nag pour ñu waajal dem fi nga xamante ni rek moom moo di caravane bi nemmeeku tour dans les rues de Médina Colobane Fass Gueule Tapée léegi rek ngeen doon ngeen ànd ci Aïssatou nee naa leen léegi rek ñu ànd ak El Hadj Malick Diouf peme lañ ko takkal peme cosaan la peme aada la peme li muy firndeel dafa bari moom El Hadj Malick Diouf mi ngi noonu en image. C'est bon.